nee na muy kàddu sax yu gàtt rek yoo xam ne nee na dañ koy tënk ndax waxtu wi nee na dafa xat te nee na xam na ni li des ci programme bi bari na nee na donte sax ñoom seen yéene moo doonoon ñu ànd ak ñoom programme bi yépp waaw waaye nag nee na wax dëgg yàlla xaw na xat ci ñoom lool te nee na Serigne Sam mi mënta dem fii ak moom mi jógut te it gis na ni moom mi Serigne Sam bëgg naa jóg waaye nee na li am solo mooy sunu teewaay fii nee na donte juróomi minute la nee na loolu rek doy na daanaka ci gunge gi nag nee na ñu nekk fi ak ñu ñàkk fee nekk yépp nee na loolu teewul nee na malaaka yërmande yi yàlla di yabal ci guddi gu mel nii ak tànt bu mel nii ñi nekk ci di bind tuyaaba yi di dem ci kaw asamaan nee ñooñu ñu ngi ci suñ biir te nee na ñooñu rek doy na lu sëkk nee na kon nag buñ ci yàlla tegalee as-sulafaahu yi nekk ci sunu biir di sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dereetam te ñooñu di ko représenté ci kaw suuf sëriñ Jili nee na kon dañuy sant yàlla rek nee na kon kàddu yi de kàddu yu cant rek la nee na cant yoo xam ne ñu ngi koy jëme ci sulafaahu yi ku mel ni Cheikh Mouhamad Limam Aydara mi fi jóge léegi nee na ku ko gis sax xam ni moom wéram mayu ko woon sax mu toog ak ñoom waaye am bëgg-bëgg rek am yëg-yëg rek am cofeel ci njaboot gi rek nee na loolu rek moo tax mu gàmm ak ñoom nee na ku mel ni Cheikh Yaxuba it mi ngi ci biir nee na loolu lépp nu koy dol di sant yàlla waaye nag di ko sant ak mag ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ñoom matal lu leen teeteel li ñu leen ba andi leen fii ci ëttu Cheikh Ahmadou Mokhtar sëriñ Jili nee na ñu ngi sant yàlla bu baax te di leen jaajëfal ñoom waaye sëriñ Jili nee na ñu ngi jaajëfal it taalibe yi nee na ni ko Alaaji Baara doon waxe rek nee na bu ñuy waxu sëriñ rek nee na dafa fekk ay taalibe yu nekk ci ginnaawam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba koy yàlla bëggee dooleel ci diine dafa tàggat ay saxaaba ñu wër ko jàpp ko jàppale ko ba mu mën a yóbbu lislaam fii mu nekk tey moo taxit gépp kilifa gu fi woote diine ne bu sa mbir naree antu yàlla dina la tàggatal mbooloo boo xam ne yéenay bokk bëgg-bëgg bokk jubluwaay bokk jëmuwaay ngir men ngeen mën a ànd nag di wéyal mission boobu sëriñ Jili nee na ñu ngi leen di sant koo xam ni am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem ndax nee ñu ngi ci jamono ju xat-xat ñu ngi ci jamono joo xam ni feebar a ngi ci réew mi ñu ngi ci jamono joo xam ni jamonoy nawet la dara ñoragul ñu ngi ci jamono joo xam ne ñu ngi jóge ci màggal gi nee na loolu lépp di ay coono ak i dépasse yoo xam ne yooyu yëpp mi ngi ci sunu kaw waaye nee na loolu lépp it li jamono di jafe-jafe ñëpp ànd na boole seeni dërëm boole seeni ñaar dërëm boole seeni xol ba fas yéene ñëw taxaw dundal bis bi tey nee na sëriñ bi nee na kon kay yéen taalibe yi loolu am ngeen ci ngërëmal mag ñi nee am ngeen ci ngërëmal Cheikh Ahmadou Mokhtar de nee na waaye am ngeen ci ngërëmal Cheikh Ahmed Diop
nee na waaye am ngeen ci ngërëmal Cheikh Mouhamed Limam nee na am ngeen ci ngërëmal Cheikh Ibrahima Diop waaye nag nee na am ngeen ci ngërëmal Cheikh Mat Diop mii nekk ci biir tey nee na te ngërëm rekk day moo mat a sàkk ab taalu bi saa yu xëyee suba ba ngoon lim war a xirtoo mooy fu ngërëm nekk surtout ngërëmal sëriñ ba ko yàlla booleel te ngërëmal sëriñ ba ko yàlla booleel day delluwaat ci ngërëmal yàlla ak ngërëmal Seydina Muhammad ndax yàlla bi muy tagg waa aljana daf di kat ñooñu ñu gërëm lañ fii ñooñu ñu gërëm lañ fële nee na kon ngërëm rek moo mat a wut nee na kon képp koo xam ni gàmm si nga ak foo mën a jóge moo xam ku jege la moo xam ku sori la sëriñ bi nee na xam ni yóbbaale na seen gërëm ndax nee na gàmm yépp ñor na leen kat gàmm yi weesu ñor na leen ñoroon na waaye nag yii ñëwit ñor na leen waaye nag goog ren gi sëriñ bi nee na mooy ginu gën a ñor ndax olof njaay day wax ni olof njaay di day wax ni kenn warta mujj pusa bi mu réer te kot sët yi nag bu ñu jotee ci gàmm gi war koo taaw war koo yokk war koo yaatal war koo yóbbu ca kanam kon taalibe bu ñëw jàpp ci na xam ni gis nañ la tey sant nañ la gërëmal nañ la sëriñ bi nee na bu loolu weesoo yeneen kàddu yim ciy dolli dafa am liggéey bu rëy boo xam ne ni daaw ci heure bi biñ fi toogee waxoon nañ ci sumboon ko woote woon ci yàlla defal leen ci ndam yàlla defal leen ci ndimbal ci barkeeb ki nga xam ne moom lañ jiitaloon ci woote bi muy Cheikh Ahmadou Mokhtar lan woote woon mooy liggéeyu jumaa ji xam ngeen ni daaw biñ ko xoolee bi ko aji liggéey ji xoolee waxoon na ni day war naa jël ci lu mat fukki million loolee nee na jàppoon nañ ni duñ ko am ci at mi ba nuy tàmbali danoo jàppoon ni bu nu amee juróomi million sax mu dem ci loolee bu ëllëgee rek ñu continuer waaye ne fii ni wax ak yéen liggéey bi toll na ci fukki million ak ñaar Ibrahima Mbodj bi su fekkoon ni xatul dana génn kayit gi lu ci waay dugal mënees naa tudd saw tur ni dugal nga ci ndàngam fu ñu ko defit ak bis ban ko joxe ni loolee de bis sàngam dépassé nañu loolee sëriñ bi nee na kon loolee ñu ngi ciy jaajëfal taalibe bi yëpp di wax ni it liggéey bi des na tuuti lim des mooy war nañ ko peinture war nañoo changer maquette yi buñ ko gënee mën a rafetal ba mu gën a dëppook jamono war nañoo góorgóorlu ngir rafetal mu dëppook jamono nee na loolu it biñ ko xoolaatee ab xaalis bu bari la nee na moom mi ci boppam de nee na moo waxoon daaw ni moo njëkk a sasu téeméeri junni waaye nee na téeméeri junni daawam yooyee nee na dina wuti waat téeméeri junni fas yéene koo tàmbaliwaat ndax mu matub million bu mu defee daaw téeméeri junni defaat ren téeméeri junni de jàpp na ni ab million lay doon te yàlla loo bëggul mu jox la ko
ne bu ko joxe lépp loo joxe rek lépp loo bëgg a am rek na nga ko mën a joxe te tàng na nga koo joxe ne am na kilifa gu baax dañ koo joxoon oto bu baax sërif ba da koo xool commandeel ko ab oto bu baax ne ko sëriñ bi oto bi de li ma ci def ci ay millions bari na trop te bu ma sañoon Sénégal yow rek yaa ko fi war waaye de sëriñ bi li ma lay ñaan bu ko jox kenn sëriñ bi ne ko moom nag jàpp na ni yàlla du ko jox lu mënta joxewaat keneen kon li nu yàllay jox ne nañ ko delloowaat nag ci yàlla ne surtout mbirum juma nee na loolu day xam ne buñ la ci wooy buñ la ci woowul yëpp boo ko déggee feneen sax buy waxuma sax muy sa josi bopp waaye boo ko déggee feneen ñu ni ña ngay liggéey juma boo amee dara loo ca mën a def ne war nga ko caa def nee na asamaan nag muy say jumaay bopp kon ñun ñëpp nañ gën a góorgóorlu fas yéene buñ demee ba ca kanam ñu waajalaat ko barkeelu yi nañ ko defe woon ku mën a joxe la nga joxe woon baax na nee na ku mën a joxe it leneen lu koy yées it baax na waaye koo xam ne joxe woo woon na nga dab dabaatal nag te góorgóorlu ngir joxe ndax ñiy joxe fii kat yowmal xiyaam buñ taxawee di fay dooni bokkoon naa ca daayira ba dooni bokkoon naa ca njaboot ga waaye rek alxuraan dafa wax ni man amila saalihan fa li nafsihi kenn ku man doon lu nga jëf rek sa bopp nga ko jëfal kon bu kenn jàpp ni diw jëf na kon man waruma jëf te ñu xam ni Cheikh Mat Diop mii ci biir it benn waxtaanee ak moom barki démb ci dëkk bi lii li mbërëm jumaa ji ne ak mottali dong lañ ciy def waaye wax na ko ay projet yi mu am ci biir dëkk bi ngir yaatal dëkk bi ak ngir gën a defar dëkk bi te nee na jàpp na it ni loolu war naa mën a nekk nee na li mu wax xale yi doon ziar léegi ci bëccëg rek ne ko ñun tey suñuy jamono nun bokkut ak jamonoy bàyyi bokkut ak jamonoy maam yi noo leen ëpp wërsëg noo leen ëpp xel